waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla ma boole ñu jéggal. S'il vous plaît un peu fajal leen aajo zahiran wa batinan ñu ñëw tey ci alxuraanu karim dugg ci ñaari aaya te daw dellu ñu tàmbale ci bii wa mina shayatini man yaxuusuuna lahu wa yaamaluuna amalan duna zalika wa kunna lahum xaafizina defe naa mi ngi sortu anbiyaay bu la nit yorale alal lànk na du la fay te mu wóor na la ne am na ko mën na laa fay waaye dal ta jëfe fi saay na du la fay xam nga bëri na fi parce que dañuy wax ñu naan la bor du raye waaye bor du raye waaye bor dina tere nit dugg aljanna ndax sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ko mu mës a xam ne da ngaa faatu bàyyi bor du la jullee faaw mu am ko la wàkkirul wala du la jullee ndax nee na jullee bor moom deewaaleeg bor moom gisul borom aljanna te ñun Sénégal nag ñi mënan bor lool boo ko ci wax mu ne la bor du raye waa du raye de waaye ku sañoo ëllëg di nga dëkk aljanna soo bëggee mu fay la nooy def boo jullee gee ba pare doo jóg fi nga toog kon defe ko sa néeg wala foo xam ne kenn du la déranger nga jàng wa mina shayatini man yaxuusuuna lahu wa yaamaluuna amalan duna zalika wa kunna lahum xaafizina junni damay bañ sama pare rek ñu laajaat ma moo tax su ngeen di wax damay noppi soo defee téeméer nga jàng ñaan gi benn boo defee téeméer nga jàng ñaan gi benn boo defee téeméer nga jàng ñaan gi benn ba muy junni moom ci boppam bu fekk fayu la bu tëddee dootul nelaw ndax sa jëmm lay gis nga taxaw di ko fayeeku wala koo xam ne waxuma sax bor koo xam ne yoral na la loo xam ne boo ci jotee sa aajo faju am na fi fa mën nga déposer dossier boo xam ne waa ji moo wóor péng ne moo ko tey bloqué ko bañ la ko jox wala leneen ak leneen loo xam ne daal mi ngi ci loxoy doomu aadama te mu mën la koo jox te joxu la ko boo ko jaaree fii incha allah rabbi dootul na la fekk joxu la ko même bu dee bor foo jaar na la ko fay. aaya bi bu ngeen demee ci def naa surtout Anbiya di ngeen ko fekk defe naa aaya 80 yi 81 82 côté yooyu waaw côté yooyu. wa mina shayatini man yaxuusuuna lahu wa yaamaluuna amalan duna zalika wa kunna lahum xaafizina gis nga aaya bi rek kéemtaan la da nga fi fekk 2743 fekk fi 1782 ak 104 soo ko boolee ma la jox ajadu aaya bi 2743 xam ngeen ko ah ñeen di ko wax say jëkkër jiis junj la wala talsam la 1782 xam ngeen ko 104 jarum leen koy wax muy samadu ñetti adad yooyu boo ko boole ma jàpp aaya bi kon alxuraan 82 anbiya waa kay surtout anbiya 82 waaw boo ko limee da lay jox adadu 2743 1782 ak 104 boo boole ñetti nombre yooyu moo lay jox nombre aaya bi defe naa 2000 et quelque mais yow mii rek nga koy liggéey boo jullee gee ba pare toogal sur place bul wax ak kenn yoral na la bor yor na alal ju ngeen moom mu lànk ndu leen ko jox moo xam yor na dossier boo xam ne war nga cee jotte moo ko bloqué loo xam yaa xam loo xam ne daal mi ngi ci loxoom te war nga cee mën a jot boo ñëwee fi ngay tudd turam fii ngay tudd turam diw doomu diw boo ñëwee ba fii nag nga wax li nga soxla ci moom moo xam lu mu la yoral lu moom ti yoral fii nga koy tudd mais fii diw doomu diw la fii ngay wax li nga soxla ci moom
boo defee aaya bi téeméer nga jàng ñaan gi benn aaya bi téeméer ñaan gi benn aaya bi téeméer ñaan gi benn ba muy junni nga am ci ñaan bi fukk toogal xool li des ci semaine bi foo manti nekk dina la wëri foo manti ne dina la wëri jox la ko waaw ñu ñëw ci deuxième bi fa huwa fi ishatin radiya xaatim bi ki nga xam ne continent monde bi ñaata pays lan defe naa États-Unis rek am na 52 Afrique am na 53 xaw ma waaw mais ay dëkk nekk ci biiram dëkk yëpp mat nañ 1000 dëkk yi ci monde bi yëpp mat nañ 1000 aha kii nag dañ ne bu doon 1000 dëkk sax laa wax nga teg fa sa tànk foo mën a teg sa tànk wërsëg la fay fekk waaw da ngay dem ba bëreet bu set moo xam àll waxuma nag naa nga fay de àll bu saxi garab ndax naa nga fay désert la da ngay dem bu la neexee nga dem ba ci àll ba am garab bu la neexee nga dem ba ci tefesu géej sans départ bu la kenn déranger man boog ni ma koy liggéeyee da ngay xaw a gas pax mu xaw a yaatu nga jël xaatim bi daaj ko ci biir pax bi nga suul ko ba ko fa léegi yow journée bi fexeel ba am lii rek 12000 foofu fii ay château radiaton 12000 am ko ci benn bis nag lañ koy liggéey benn bis dama sa yoon foo mënti teg sa tànk dëkk bu mu mënti doon laa la xéewal fekk la fa foo mënti dem ndax dañuy wax ne ñett yi su la ko yàlla mayee soo amagul aljana alaaxir tamit am nga aljana àdduna ba ca jiitu mooy bu la yàlla mayee soxna su la mën a uuf yaag sa njaboot soxna su la yërëm uuf la yaag sa njaboot ndax amaana ba nga koy jël jeune nga woon jeune la kursu nga ba liggéey kër kursu ba njaboot ñëw nga dem ba magal xëy na mënatoo mu xool loolu lépp boole la ak sa njaboot uuf xam nga da ngay noppalu am déet waaye boo tolloo ci fi nga war a noppalu chaque jour mu la nijaay gaz bi jeex na nijaay ceeb bi jeex na nijaay facture bi ñëw na boo baaxul de am na boo xam ne wóor na ma ne jigéen ñi boo ñu duggagul ci mariage ku ci yàlla may borom kër xaasu càng bi nga la waay bu leen ko lekk xaalisu càng bi def leen ko addiyee delloo ko seen borom kër walaay wala azim ba keroog ngay sàngoo suuf dootoo jur doom ju tekkiwul càng bi ci boppam biñ càngee ndaw si na fexe bu mu ko lekk na ko jox borom kër gi na ko maa ko dugal ci kër gi ak nu mu mënti toll def naa ko ci kër gi te yàlla tax nga xool doo ci dégg problème doo dégg divorce doo dégg fay dara du ci am ci kër gi incha allah rabbi te lu mu jur mu barkeel waaye nag ko ci jox càng léegi ñu lekk seen càng yàgg na waaw mais non loolu ay waxin la rek xam nga li may faral di wax mooy xam nga en général danaa la jënd ci sër boo amee loolu naqari si sëy waaw bala nga am sax li naqari si sëy dafa loo xam doo am loolu naqari si sëy jeex na boo ko defee doo am loolu naqari si sëy soxla ngay jëndi sër di denc jeex na dama ne la Seydou ñi waroon a wax ñoo waxatul te ñi wax léegi waxuñu luñ def seen poos lañ bëgg moo fi nekk moo tax mënoo yar njaboot c'est pas possible parce que oustaz ba ngay yaakaar ne da lay yóbbu ci yàlla bu ñëwee moo lay dàq sanse te buy wax fa jigéen ñi féete la nekk te la ñeex jigéen ñi lay wax am na fii daayira ki aaye daayira ne man oustaz Assane ma may waxtaanal kenn ki na ko non léegi dañuy seet li neex jigéen ñi nañ seet benn oustaz bu gën a xumb soxna si wax man ko dama si ko gën a xumb mu ne ma non man yaa may waxtaanal mu jeex folklore léegi foo dem ba ci julli sax da nga gis ñoo xam ne bu taxawee julli sax da nga yaakaar ne day way Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waxoon na ko dafa toog bis ñetti mbooloo yoo xam ne bokkuñu fu ñu jógee ñëw ba ci moom benn tàkkusaan ne ko dañ lay laaj mu ne leen lan ñu ne ko al istiqaama mu ne istiqaama ci jamono ji gaay na ko mu ne non xayru mumkin loolu amatul jeex na léegi diina folklore rek a fi nekk da ngay dëkk ci jàkka ji muy xëy di wasifa di xadara vendredi doo dem ñu ne xadara populaire nga dem te yaa ngi bàyyi sa jàkka muy xadara chaque vendredi bu populaire amee sax nga bàyyi sa jàkk dem ci populaire loolu fa yóbbu
mi ngi noonu mi ngi noonu bu la yàlla mayee soxna su la yërëm man laa uuf yaag sa njaboot benn ngoog ñaar bu la yàlla mayee xarit boo xam ne du ngeen jayante xarit boo xam ne du ngeen jayante su wax dëgg jotee da ngeen di waxante dëgg bu jare ngeen raak sax ngeen raak ba taxaw ngeen àndaat kooku nee na bu la ko yàlla mayee ak li ngay dundee bu la yàlla dimbalee ba nga koy am sa dëkk ñett yooyu bu la ko yàlla mayee am nga aljana àdduna xale nag yaakamti nañ yaakamti boo xam ne koo ci wax léegi mënu la mbëkk mi barki démb dama liir ci média yi sama yaram dafa daw ku jigéen koo xam ne nee na ci biir gaal gi la wasine ba pare gaay ne ko sa doom du ci des jël sànni ci ndox mi sànni ci ndox mi nga naan ma rey xale liir bi lañ jël sànni ci ndox mi lu ko jar mais ani jigéen dem ci gaal di ànd ak ay góor te góor ñoo xam ne dootuñu nekk ak seen xel lu la neex mën na la ko def ci biir gaal gi loo ci mën ñoo ko tey de ñoo ko tey waaw nga ne diw yaa xam na boo nee diw doomu Hawa boo nee diw xamatul yaayam neel diw ibnu Hawa jeex na ibnu wala bintu rek bu fekkee jigéen la nga ne bintu bu dee góor nga ne ibnu Hawa ala kulli xaal dina la fay kii boo ko defee foo mënti nekk ci àdduna incha allah rabbi foo huwa waaw fii sa laxal kubéer bi waroon nekk mais amul problème foo huwa fii richatin radiyatin mooy wër kii bi mooy wër xaatim bi xaal kubéer bi bu la neexee bàyyi ko fii bu la neexee indi ko fii xaaral ma def li gën a wóor sax parce que gars yi ñoom danaa la non c'est-à-dire waaw danaa la non c'est-à-dire xam nga donc da ngay jël fii fa waa kay nga xëcc waa gi parce que fii benn xuruf rek fa war a génn yaa mooy jeexe fii richatin ayin ak yaa bi ak sin sutoo gi fii lay nekk ak saxeer bi rek mooy génn fii radiotin aussi ak saxeer bi rek fii génn mooy bii waaw moom ngay bind ci suuf si nga suul ko fexeel ba journée bi lii boo ko divisé par 5 am na lu mu lay jox est-ce que du 2400 wala am na daal lu mu lay jox bu la neexee nga doxal ko ci julli juróom 2400 la waa kay nga dox xam nga fii foofu fii seen ratin yàggul bëriwul boo ko defee julli bu nekk 2400 bu julli gi pare am nga sa 12000 jeex na dootoo ko liggéeyati moom pare nga ci dootoo ko liggéeyati boole ci suuf rek suul ko ci suuf wala bu fekkee ne di nga ko mën a denc nga uti suuf ba mu ñëw nga bind ko ci liggéey ko nga denc ko wala nga demaat ba ci suuf nga gas sotti ca moom daal na nekk ci suuf rek c'est l'essentiel boo ko gisee xaw na niroo Ghazali yi waaye duggin bi du benn parce que gis nga Ghazali yi fii la naa duggee 1 mais 1 baa ngi nii 2 3 4 5 amul 6 amul 7 8 9 10 mu jox la 14 waxaabu la wàccee bu ko defee sayee pare nga ci ba keroog ngay sàngoo suuf laa la wax moom pauvreté moom kenn waxatu ko benn yoon sa giiru dund jeex na pare na bul bindaat benn yoon nga koy liggéey jeex na demal tëddi nelaw xam nga yaakamti dafa baaxut waa ji dafa takk soxna mbiri metti lool bu nu ndekkee du nu añ du nu reer bu nu añee du nu reer du nu ndekki bu nu reeree du ndekki du nu añ waa ji ne soxna si daal comme fii metti na léegi man damaa bëgg a gàddaay uti soxna si na ko baax na mu ne ko waaye nag bala may dem danga may waatal yow ne dooma moy man tamit ma waat ne duma la moy ñu waatante ko ñoom ñaar waa ji dem mbir yi xaw a tar tuuti mais góorgóorlu na yàlla dimbali ko bañ jël ko fenn comme surgo bi mu ñëwee ci patron bi na ko lenn mooy tax ma liggéeyal la mu ne ko waaw mu ne ko contrat bi man saa bu ma neexee laay bàyyi mu ne ko waaw
mu ne ko li ma war a fay dama koy dencal ba saa bu ma bàyyee nga jox ma ko mu ne ko waaw. waa ji dafa 20 ans 20 ans di liggéeyal góor gi ba xëy bés rek na ko daal damaa bëgg a bàyyi Souleymane a ngi nii sax damaa bëgg a bàyyi góor gi na ko waaw léegi ñaar moo nekk mu ne ko waaw mu ne ko ma jox la conseiller te bañ la fay wala ma fay la nga ñibbi damal nga xalaat ci waa ji te dugg di xalaat mais mu xëy suba ñëw ci njaatige gi ne ko daal bàyyil fay bi nga jox ma ñetti conseil góor gi ne ko bul yàkkamti mukk jamais ba jël raccourci foo mënti jëm ak lu mu sori toppal yoon bi ba àgg ñaar bul bañ kumpa li ngeen di wax yéen dañ kumpa baaxul bañ kumpa la ñuy wax bul bañ kumpa xam nga bañ kumpa am na mais yow bëggoo faa dem fexeel ba bul bañ kumpa mukk ñetteel ba boo meree bul jël décision ci saasi jël ñetti mburu jox ko ne ko mburu bi man ñaari mburu yi man nga ko lekk ci yoon bi waaye mburu bi bul ko laal fee eggoo ci kër ga waa ji dem yoon bi xaw a sori mu daj ak benn waay mu ne ko foo jëm mu ne ko dëkk sàngam mu ne ko moo yow boo jëloon nii rek moo gën a gaaw foofu dafa sori mu jàdd jël raccourci bi dem ba ci àgg xelam dem ci li ko góor gi waxoon mu dellu si waat jël voie normal bi ndaka raccourci bi ay bande nga fa yoo xam ne ko fa jaar ñu dogaale la rey la mu ñëwaat ba ci guddi dal ci benn kër ne borom kër gi man damay dellu sama dëkk mais dafa guddi te xam naa ne mënu ma fa egg ci guddi gi borom kër gi dalal ko mu tëdd ba xaaju guddi dégg benn xale bu jigéen bu yuuxu mu ne bëreet nar a ubbi buntam xel ma dem ci li ko góor gi waxoon mu delluwaat ci lal ba tëdd ba mu xëyee la laan demee borom kër gi ne ko loo dégg biig mu ne ko dégg naa fi yuuxu bu doy waar de demoon naa sax ba bëgg a génn waaye damaa mujj delluwaat mu ne ko am nga sens de kooku sama doom moo koy def soo génnoon da lay rey suul la ci jardin bi léegi moom lekk na ñaari mburu yi ci yoon bi des na benn mburu bi mu ñëw bu jub këram ci fenêtre bi noonu ci lumière bi noonu mu gis benn xale bu góor bu tëdd nii ci pooju jabar ji di raay bopp bi mu buddi paak fas yéene rey ñoom ñaar xelam dem ci li ko góor gi waxoon bul jël mukk décision fekk yaa ngi mer mu delluwaat ci keru palanteer bu tëdd foofu bët set mu ñëw fëgg jabar ju ubbi yem ci moom rek longu ko yuuxu sama yaay ñëw na mu ne ko waa ñëw naa mais danga maa trompé mu ne ko man musuma laa trompé mu ne ko kay gis naa la biig ak benn xale bu góor jabar ji woo xale bu góor ba mu ñëw mu ne ko kii sa doom la bi ngay dem ndeke dama amoon 3 mois te yëguma ko woon ci sa ginnaaw la juddu mi ngi nii am na 20 ans bu leen rayoon nu muy def mu ne nag comme noonu la man sama góor gi def na ma woon mburu bi bu ma ñëwee maag yow ñu bokk ko comme fekk naa fi sama doom ñun ñett nañ ko bokk mu xar mburu ba fekk fa chèque li mu liggéeyoon ci 20 ans yëpp góor gaa ngi ko defal ci biir mburu bi kon am conseil day baax am kilifa dafa baax xam nga boo demee ngir Imam Malik dañuy wax ne xaj buy dund bu la laalee garaawul du sobe bu deewee sobe la am ñeneen ñu ne sobe la buy dund ak bu dul dund waaye yàlla tudd na xaj ci Alxuraan ahlu kahfi seen xaj boobu lu tax yàlla tudd ko nanga am kilifa te turu xaj boobu boo ko bindee sa buntu nekk sàcc du fa dugg waaw maa la ko wax mag ñi góorgóorlu nan ba xam ko ba ci asxaabul kahfi yooyu ñëpp ñoom yem lii xaat foofu sax laa yem waaw mag ñi lijjanti nañ ko léegi buñ ko bindee nii mu ron turu xaj bi la ñuy bind ci digg bi sa buntu nekk fii féete sa biir nekk nga koy bind jeex na sàcc du fa dugg boo ko defee sa buntu kër kazalika xaj lu am reconnaissance la. waaw. xam nga man dama see am tuuti expérience parce que man émission bi baax naa ba xam naa mais ji nga xaj ji nga fidélité bu am yàlla ma yàlla baax sax yéen sax doo ko gis doomu adama. xaj dafa fidèle ba nga xam ni lépp loo xam ne bu bëgg ko xaj bi dafa la ko toppatoo. moo tax am na sa benn comme kii leen naa dafa waxoon ne dafa am benn xaritam bu nekk France mu ne ñoom bu ñu amee xaj avant ñuy takk jabar bu ñu takk jabar day fi en concubinage. loolu tax mënul tax mën nga parce que
fidélité bu koy xaj bi indil ki mu nekk du ko voilà oui dañuy wax sax na jigéen buy sëy war na roy jikko yi ci xaj jigéen buy sëy war na roy ci xaj wéet gore wéetali ko gore ndax xaj ngay àndal rëbbi moo xam lapin nga seen moo xam loo mënti seen yow mënoo ko jàpp moom dina ko dàq ba jàpp ko indi la ko te bu ko neexoon mën na ko lekk meleste ku ñëw taxaw sa kanam doo ci xam dara mais da koy gàdd ñëw tegal la ko mën nga ko defar lekk ko sax doo ko ci may mais du tee boo gisaatee beneen mu utali la ko kon loolu sunu jigéen ñi war nañ koy yabe seen doom ñu ju ko sëyee beneen ba mooy topp sa ndigalu boroom na xaj moom bu nekkoon ci kër gi tey du yuuxu lu yuuxu bi bëri su borom ñëwee mu noppi bu nekkee noppi rek mu noppi sàmm sa alalu borom kër jigéen war na koo roy ci xaj ndax xaj da ngay tëdd di nelaw mu nekk sa gétt ga lu fa mënti dugg moom dina rayante ak moom wa ilaa mu dee wala yow nga génn mais bala mu fay lekk dara moom xaj bi dina dee ba pare kon sàmm sa alalu borom kër jigéen war na koo roy ci xaj fidélité jigéen xaj ku dul borom këram xamu la bu dee góor ku dul soxnaam xamu ko doo gis mukk xaj bu njaalo amut mukk ku ma ànd rek lew na ko donc bokk na ci jikko yooyu ci xaj yoo xam ne jigéen buy sëy war na ko mën a doon ci moom lii mën na ko te xaj tamit di ngeen koy gis noonu la tabee de lu ma am lu ne da koy bokk yaatu bokk nangoo bokk xajaka nangoo bokk waaw yooyu jigéen war na ko mën a roy ci xaj fidélité boobu lay wax tey jii ñun ñëpp togg nii am suñu xaj ñu nekk benn xaj yëpp day nekk benn waaw noonu la ni mel mais léegi il suffit que ñun ñaar du jàppante léegi yow sama xaj yow mere na la yow sa xaj waaw noonu lay demee ak déggal sa borom kër a waxin la rek xanaa kon ko bañ a dee nga jënd xaj dugal sa kër non malaka yërmande mooy lan wax yow yooyu ay waxin la rek sëñ bi dama ne bu fekkoon ne wóor na ma ne man mii ne fu xaj nekk malaka dafa dugg ba jënd xaj dugal sama kër malakal ma du fa dugg mukk du ma dee jamais yooyu ay waxi kii yun fi fekk la xam nga booba mag ñi dañ la daa bañ loo maanaam comme gis nañ tubaab di ànd ak xaj ñu bañ laa donnaloo jikko jooju ci tubaab bi waaye xaj mbindeefal la comme ñun waaw mbindeefal la comme ñun. c'est que lan mooy problème nag. waaw ñoom bu leen jaan xam nga fi nekk dafa bëri woon jaan. parce que bu la jaan maat bu la ko jaan maatee nag. c'est que dangal du génn. te il faut que kel doppi ngay dagg. pour dangal di génn. waaw bu dee muus moom boo tegee sa génn si. waaw dangal bi génn waaw. mais bu yàlla demee bu tudd xaj ci alxuraan bu yàlla demee bu tudd xaj ci alxuraan ñu ne xaj baaxul waaw ànd ak gaañu baax ñooñu ay xale yu ndaw yu doon sàmm seen pas-pas xaj bu tëdd di leen veillé ñu nelaw ko yow xaj bi di leen veillé ba keroog yàlla leen di yee waay gars yi na seetaan wax ji. Japon nee nañ ku am xaj. su fekkee tremblement de terre mi ngi ñëw. ñoom dañ koy teel a yëg. waaw. léegi ñoom dañuy daw. ci kaw lal bi. yee la. ñoom ñoo lay yee. waay. nga jóg di wuti foo laqatu ndax. waaw mais nan la sauvé laa lay wax ni ñu ne yii boo ko jigéen jël ci muus yii jigéen juy sëy bu mu ko jël ci muus fu mës a gis ku mës a gis muus fu mu ñaqe muus ku ko mës a gis fu mu ñaqe amul muus du ñaq muus xam nga lu mu bëgg day xaar nga defal sa fauteuil bu ne nangu mu ñëw tëdd fa te bala ma faa jëg saw ko muus du sonn waaw sàcc sa alal boo takkee jigéen mu ñëw ci kër gi ne fas yéene wala ñaq xam nga ne am nga problème jigéen du na la sonn sa kër am nga problème muus du bokk dafa siis muus bu sàccee sa alal day làqatu ji da koy làqatu ji lekk kon yooyu jigéen waru koo mën a jël ci muus muus daanaka amul yërmande aussi mais nag benn li ma dégg ñu ne lenn dong la baaxee bu nekkee sa kër moom rab buy fàdd du fa dugg loolu wax nañ ko te ne waa muus
te nee na aussi day choisir ñi may àndal ci àdduna day xool Seydou Diop mu neex mu ne yàlla damaa bëgg nekk xaritu Seydou Diop yàlla na ko demal kër Seydou Diop dina ñëw nag yow doo comprendre da nga koy dàq xëy suba gisaat ko dàqaat ko xëy suba gisaat ko soo comprendre nag nga bàyyi ko ci kër gi waaw loolu moom muus da koy faral di def waaye muus moom ku ko séntu ci coono du sotti de waaw du sotti kon bu ko defee yooyu ñu bàyyi ci xel du waaw moom koy li ko yàlla may moom tabarakallaahu waaw waaw c'est vrai moom non ñoom tabarakallaahu danoo bëri kii beneen ba mooy muus daanaka lu mu fanaan wax ma sax lu mu fanaan non waaye daanaka bala ma ànd ak borom këram ñëpp yëg ko nee nan gaaru nuux ga dafa nuux rabee maanaam yabee rab yi couple par couple nee na am na ci biir rab yi xamatuma kan la nag ku ci ànd ak soxnaam te amu ci woon digal muus roccee ko dem boole ko yàlla nag na ko comme yaa ko weer yow tam foo sëyeetee ñëpp xam ne waaw keroog sama doom ne papa ma ne ko mu ne muus yaa ngi xeex ma ne ko dañuy xeex kay dañuy xeex moom kay bala ca ku góor kay àgg moom lu ne dina ko daj waaw parce que weeraatee da waral loolu waaw sutura dafa baax li sallallahu alayhi wa sallam wax warul leen ma juróom benn ma warul leen aljanna warul leen ma juróom benn ma warlu leen aljanna waaye nag waxoo ko ci bakkanam de waxul bàyyi leen ma waxul liggéey leen ma xam nga la mu njëkk a wax képp kuy wax ci yéen ak na wax ja neex lu wax ja kii waxal dëgg bul ci dugal fen mukk jamais de la vie même donte sa kaw la dal donte sa mbokk la dal waxal dëgg benn suñ la wóoloo ba dénk la ay waay lam la dénkoon bu ko soxlaa na nga ko delloo waaye dénk la soxla nga di ko dawloo dama koy faral di wax ci daayira yi nee naa nan bàyyi di soxla 1000 francs ñëw ci diw ne ko abal ma su ma soxlaa 1000 francs ñëw ci Souleymane Diop bi ne ko abal ma 1000 francs mu yëkkati 1000 francs boo xam ne c'est chiffré abal ma ko ma jaay 1000 francs boobu war ko fay jël beneen 1000 francs delloo ko delloo ma ko bi ma abal de ne ko lebal ma 1000 francs jeex na boo koy fay nga fay ko 1000 francs mais boo ko ne abal ma moom bi mu la abal nga koy delloo noonu la de bim la abal nga koy delloo bu fekkee da nga am problème 1000 francs ne ko lebal ma leb bor fay boo ko fay baax na waaw soo deelatee ak nit ba pare ngal la waay bu jotee respecter sa kàddu waaye boo yaa demee wala waaye non dinaa ko régler am benn problème suba nga woo ma mu xëy wala nga fay sa téléphone salaam ne nan tëye bët yi nan sàmm bët yi sàmm suñuy loxo portable yamul bu taxawal nga jël def sa poche fay doge dëgg sa poche muy woote dugg baat vocal dëj rek sama dëj doom yi foofu sàcc nañ fa si buñu tëdd si juma Medina Baye fa la koy jullee sàcc na fa ñetti portable bon man sam portable bi ma njëkk a jëlal ci raw du sëñ Babacar Si lañ ko jëlee pour muy leer te biir rawdu ba waa kay pour muy leer waaw salaam ne leen sàmmal leen ma seeni cër ci waxin seeni pays sàmmal leen ma ko ma garantil leen aljanna bul sonn gars yi seetluñ ci loolu de seen yoon moo du ko indi kooku kay pare na nee na juróom benn yi su ngeen ma ko warloo ma warloo leen aljanna ndax juróom benn yi ku ko doon julit xaqan waaye nag ñun bu ñu waxee parloo tax na duñ wax dëgg Sénégal nag nee naa leen li ci gën a bon mooy dañuy faa nit duñ xool qualité am de bëgg na la loo def baax na loo wax baax na du noonu de nit ki da ngay seet yow li nga bëgg ak moom la mu bëgg ndax méngoo na ndax mën ngeen a ànda su mënta ne bàkko jeex na waaw
kon lu wax ji neex salaay salaam nee na bu ci dugal kàcc mukk jamais de la vie na lépp nekk dëgg ci góor gi imaam Moustapha Gueye yàlla na ko yàlla doolu yërmande ak jéggal moo doon wax ne boo dee wax ren ba déwén te kenn merewu la naafeq nga ren ba déwén ngay wax kenn merul naafeq nga waaw faaw kay say wax am ñu mu neex am ñu mu naqari waaw bu ci nekk donc ñu dellu siwaat ci lii te bàyyi xel ci juróom benn rasulullah sallallahu alayhi wasallam na ñuy wax dëgg bu ñu dénkee nan ko sàmm delloo ko bu ñu déelanteeg suñu bokk nit nan ko respecté da nga naan dañuy dem tel lieu 10 heures la ñuy départ seen kër ñeneen ñu toog di xaar 1 heure de temps di la xaar te ñëpp newoon nañ 10 heures sallallahu alayhi wasallam nee na nan sàmm suñuy bët góor gi dafa toog ci buntu kër gi yor kurusam benn xale bu normal génn mu di ko xool di ko xool ba gala bi dem mu di ko topp di ko gunge ba gisatu ko ñu ne ko waa góor gi lii nag mu ne non benn xool la benn xool waaw nee na benn xool la parce que nee na xeful gëmmul topp na soxna ba gisatu ko waaw nee na benn xool la saa saa ne nan nëbbu bët yi nan sàmm bët yi waaw caméra surveillance waaw nan sàmm bët yi nan téye loxo yi nan sàmm suñuy awra maanaam buñ ko séq ak lu dul ki ñu dagan ki ñu xaram ak nu mu mënti mel nan ko bàyyi ak borom waaw waa ji dafa ñëw ca jumaa ji ne salaay salaam jeune la waaw mu ne ko waaw mu ne ko dama yëg sama bopp mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg a njaalo ji Omar ne bëre doo ci jaas salaay salaam ne ko toogal Aboubacar jëg mun leen toog leen ba ñëpp toog mu ñëw ba ci waa ji naka nga ne loo bëgg mu ne ko jeune la mu ne ko waaw mu ne ko sama deret day tàng mu ne ko waaw mu ne ko dafa am lu may soxla mu ne ko waaw mu ne ko dama bëgg yéen saa nag di njaalo ji mu ne ko am nga yaay mu ne ko waaw am nga jigéen mu ne ko waaw am nga yumpaañ mu ne ko waaw am nga tante mu ne ko waaw mu ne ko ndax bëgg nga ko def sa yaay mu ne ko déedéet bëgg nga koo def sa jigéen mu ne déedéet bëgg nga koo def sa tante mu ne déedéet bëgg nga koo def sa yumpaañ mu ne déedéet mu ne ko lu tax nga ko def yumpaañ yi jàmbur ak tante jàmbur ak yaay jàmbur waa ji na ko teg na ko bis ni ki tey ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah déedéet noonu la ko yàlla bëggee ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan soo bëggee woo nit ki bul ko ŋàññ soo ko ŋàññee mu bala fi salaay salaam yàlla neen salaay salaam gis nga ñii di ma bokkaale bis boo leen ŋàññee ñu ŋàññi ma te du ñu sax ñu ŋàññi ma mais dañ may jàppee noonu sax far dolli ci yow nga ne yaa ngi bëgg a convaincre nit ñi ba pare di leen xas ci li nekk barke démb defe naa soo moo ma ko yónnee benn vidéo borom sikkim boobu ma ne ko déet loolu yow yaa koy def ñun duñ ko def suñu jàkk yëfu golo yooyu yéen golo yéen a koy def mais boo duggee ci xadaratu jumaa ba gis tijaani toog ne ni xadara doo ci gis mukk kuy tëbaka dal naan allah allah amut waaw kooku moom moo mel noonu moo yore jikko golo googu di def yëfi golo yooyu te yow bu fekkee da nga ñu bëgg a récupérer da nga ñuy woo ci xam-xam woo ñu ci xam-xam bis boo ñu fi wanee lu ñu El Hadji Malick jàngalul ñu bala fi fekk si la te mënuñu ko ndax aadaabul masjid El Hadji Malick jàngal nañu ko ñun xam na ni ñu dugg ci jàkka xam na ni ñu togg ci jàkka xam na ni ñu zikkare ci jàkka du ñu jaahil kon moom ay ëllëg ñoom tëbëb yooyu ci moom la yem mais egsiwul ci ñun bu yaakaaree ne nag mën na ñoo jam ba nee na sama gars yi dana mer ba amatuñu lu tontu dinañu saaga ñun duñ ko saaga dañ koy tontu par expérience ak xam-xam waaw man mi gën a tuuti ci tarixa bi moo toogee ak moom dootul wax lu wallaay wala azim waaw bale ki nga xam ne da laa yoral bor wala mu yor say mbir ndax dëkk bi léegi dana xaw a saay-saay dañ lay bloqué ci di la wat ne maa lépp doole wala maa la mën nga sukkandiku ci alxuraanul karim boole ko ak yàlla man duma sonn man nit ma boo ñëwee rek man leen ko boole ak yàlla mu yàllaa koy réglé waaw même man nga ko defal nit mu seet moom lu mu lay jox bu fekkee amul jot gu mu ko defee nga defal ko mais na la jox turu ki ko yoreel boo ñëwee fii tamit da ngay tudd bu fekkoon ne Seydi moo lay liggéeyloo Seydi nga ne Seydi li ko Nduur yoreel na ko fay da ngay tudd foofu donc aay bi ngay jàng junni téeméer yoo am jàng ñaan gi benn yoon bu matee nga dem tëddi fekk fayuloo wala fekk réglé wul sa problème dootul am jàmm fii dëkk boo mënti nekk moo xam foo mënti nekk même boo nekkoon ci île bu amul dara tamit yàlla na la fi indi loo dundee foo fii ay certain radiatin gis nga ko moo xaatim bi laale wuñu dara xaatim bi wahaab la moom ngay bind fii almaal man nag ba ma ko defee mooy dama dem ba ca àll bu xaw a am ay garab yu naat
mooy am sama benn bantu dénk bu xaw a yaatu gas ba mu xaw a xóot tuuti du nii rek ma tracé fa xaatim bi suul ko ba mu suulu ñëw sama kër liggéey ko. waaw nga balancé ma ko rek waaw balancé ma ko ak commentaire yi waaw ok waaw ok dinaa ko xool gars yi aussi ñu ngi may bëgg rek nuy def ba abonné man leen abonné leen ci chaîne bi du noonu kese la cloche bi rek waaw bu ñu laalee cloche bi n'est-ce pas dañuy may abonnement bi nee naa leen man yoruma ko suñ benn waay bu ne ci daara moo ko yor mais bu ngeen gisee académie Asrar bës leen cloche bi rek abonné ngeen vidéo bu ñëw mu balancé leen ko waaw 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 loolu après yow da nga koy wax nit ñi dégg ko parce que ñun ñu ngi may bëgg rek nu def abonné sànq rek benn waaye mu ngay woon naan nu may def abonné loolu moom monsieur laa leen di yabal kooku moom kooku ci wax dama laa ñëw mais man chaîne bi lañ may wax ñu ngi may bëgg rek ci chaîne bi man leen chaîne bi yoruma ko moomu ma ko waa day ñëw filmer rek yóbbu mu ngoog kon defe naa leer na waaw boobu mooy tane sax baax incha allah baax na mu ngoog mais ci benn bés na nga koy liggéey bu la neex nga liggéey ko benn yoon si giiru dund li des sa dund moom incha allah rabbi moom doo woo sa njaboot kenn mu lay tàng xam lu ndax njaboot gi bu na xamee ne doole ji bëriwul di nga woote ñaari yoon ñetti yoon kenn du la wuyu waaw 2400 par prière bu ko defee journée bi nga am 12000 am nduur merci beneen bi waaw mi ngi ñëwaale na ñëwaale na